La menace terroriste est une menace globale. Terrorisme dedi uwo go xamanteni amul ben dekk bu nek ci aduna bo xamanteni muccu nga ci lolo tax xex bi fala budde mu don xex bo xamanteni ñepp dañ ci duggal seen loxo namo amé won ci Irak amé won ci Afghanistan mu don ay coalition mu nan ay kurel yu bare bare yo xamanteni dañu bolé seen doolé ngir xex walum terrorisme lima jaax rek moy lu waral mu meuna am ci gox yoy li té budé ci dëndub l'Afrique rawatina ci Sahel bi li mu don lu jafé lol ñuy dem ba yegg sax ci new doole lol bi ci mujjé am mu am fi ci Mali té fofu sax bëgg na féliciter rafet lu baaxa baax taxawayu France ndax à travers li nga xamanteni mom moy mission servalam bobulé japp nañu gungéñu bu baaxa baax ci xex bi lé ndax ñom tax nañu ba té jilé Mali daanul ci loxoy jihadiste yoy lé France taxona ci taxaw bu mu ci ayb waye ñun tamit ci sunu organisation sous régionale yi lé dañu dem ci Mali ngir dimbali leen sa té xaaruñu sax am mandat lolé da fay woné rek ni xex biñu xex walum terrorisme il faut que ñepp duggal ci seen loxo. Je me rappelle, je donnais le drapeau à nos soldats.